tukki bi mënees na cee jàngat ak njàmbaareem ak njàmbaaram mënees na ko cee jànge li muy lewet li muy mën a wan mer ak li muy mën a jéggale te fekk mën a fayu ndax ba muy jóge ci tukki moom mbooloo mi dolli ko na barke bi dolli ko nit ñi gën nañ ko bëgg bu ko neexoon taxawal xare waaye moom boppam ñëru ko li muy lewet lépp tépput jàmbaar la woon joo xam ne tubaab yi kenn yëbu ko woon foo ko mu menacé delloo la foo ko attaqué mu attaqué delloo la ah xoola waxambaane woo ko doon bocc ak jaasi bi rek nam ko toroxale ne ko yaay Ahmadou Bamba nee na sama tur la ma wooye ne ma moytu ma gis nga fii barab bii wàll yu bëree ngi fi tëdd sa sama maama leen rey sëñ Tuubaa daal di jóg gëdd ko ak xalima gi ne ko moytu ma yow it doo sa maam te duma ña sa maam daa rey waa ji dafa tiit di pat-pati ba daw bàyyi ko fi moom noonu yi boo ma saa wax lu gàtt la lay wax pare ca ndax commandant boobu ko woon Lambaréné ne te ahlu badri feeñ fa bi mu tàmbalee wax dugg ci loo xam ne ni du domenam dana ko ana loo may doye kon jàmbaar gi foo ko takkoon wees na ko ak ñooñu noon yi lañuy rëy pexe ay noon yu la jagat-jagatee yóbbu la ba réew moo xam ne xamoo fa dara yilif réew ma yor ngànnaay yëpp nga wàcc ci bato bi defoo lenn lu dul kàbbar julli ñaar ràkk wala njàmbaar yam loolu mooy moom dafa doon dund mag yetu dafa àndoon ak suñu borom jamono junne moom xam na ne yàllaa ngi ànd ak moom ndax loolu Badri foofu la ñu ànd ak moom bu garaawaali naree am rek ñu teew défendre ko li des nag joomama ko yàggale kon leçon yi moom du jeex liñ ci mën a jàngi man ngaa jàng leçon yu bari ci mujj ay noonam ay leçon yu bari ci personnalité yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nga koo jàngi ci tukkeem bi ni ko yonent bi doon dimbaleeg ni mu doon àndeek moom ak tabeem man ngaa jàng leçon yu bari nag ci relation bi amoon diggante sëriñ bi ak alxuraan bi mu nekkee ci géej gi yooyu yëpp mën nga koo jàng yeneen yu bari man nes na koo jàng ci tukki bi da nga mën a xam ne xëbbu lem moom lem bala nga koo am da nga daj lu metti tukki bi mën nga cee jànge nan ngay saxe ci sa identité nan nga ciy saxe dëgër ci say principe nan ngay maanaam liñ naan bëgg sa réew foo nekk fu ne sa réew la gënal sant ay xéwal lépp liñ ci mën a jànge du jeex waaye incha allah suñ yeneen kii ñëw danañ ko gën a àggale gën cee xóotal